Hello YouTube, salaamaaleykum, alhamdulillah, dikkati naa. So tey nag maa ñëw pour ñu def vidéo bu mel ni ma defoon bu yàggut di wax li ma neex ci mbiri Sénégal ak Gambia nit ñi Sénégalais yi ak Gambien yi lu ma neex ci seen mbir moom laa defoon ci angale bu yàggut xam suma yeneen followers yu ma contact di wax ne dañ bëgg ma def ko ci olof parce que dégguñ lu ma doon wax so loolu laa ñëwal tey. So na ngeen def naka dimanche bi tey dimanche la maa ngi wax ak yéen from Angleterre Scotland te maa ngi tudd Ami Jobe. So tey dinaa leen wax lu ma neex si niti Gambia ak Sénégal, ok? So welcome si suma YouTube channel bi and then ñu commencé waxtaan, ok? So dama njëkk a commencé di leen sant di leen gërëm yéen ñu subscribe suma channel bi wala just yéen ñuy seetaan suma vidéo yi in general si YouTube bi nii di leen wax ne bismillah and then ñu commencé YouTube vidéo yi because léegi dama bëgg def sama vidéo yi on YouTube instead of Facebook. So léegi yéen di ngeen gis yeneen idea yu ma am yu bari yoo xam ne sax mënuma ko woon a wax si Facebook bi over the years ak yeneen idea yi nga xam ne waxoon naa ko si Facebook bi already waaye dinaa ko wax léegi different way wecci ni ma koy waxee parce que man suma xalaat yem noonu la different wax bi benn wax bi mën naa ko jël ma wax ko different wax ko si yoon yoo xam ne bokkul si ni ma koy waxee waaye dafay link to the same si benn façon bi wax bi, ok? So dinaa try ma wax xolof yu leer naññi pour yéen ñi nga xam ne déggu leen xolof yi hàngale but ngeen baxal ma suma si jaxasee hàngale bi suma xolof yi fa yàqu ndax dëkk Angleterre fukki at ak ñeent léegi mu mat ko moo fi dëkkee tey moo ma yàq waaw loolu rekk la de waaye de danaa fexe wax ko si xolof bu leer naññi ngeen dégg li may wax. So man Gambien la waaye suma mbokk yi Sénégalais lañ suma yaayam ak suma maam yépp Sénégalais lañ, ok? suma maam ku jur suma yaayam maam Faat Ñang dafa bokk ak maam Jaara Buso seen ñangeen yi, ok? dañ bokk gu jege sax xaw a bàyyi lañ bokk or something like that naa laajaa suma yaay waaye daal ñun Sénégalais lañ, ok? suñ famille bi suñ route du man kenn rek Gambien yu bari seen maam yi Sénégalais lañ jógee te man Sénégal lañ jógee sorry te man dëkkoon naa Sénégal time bu ma nekkee fukki at ak juróom benn yooyu noonu fukki at ak juróom benn dëkkoon naa Sénégal ñaari at maa ngi fa doon see asma doomi nijaay funny and crazy story dinaa ko séddoo fii nii benn bés yi noonu ngeen reew bu ree ba nekkul just reew waaye also bu ngeen jàng si because suma yumpaay may ma woon jàmm pour ma sëy even though maa ngi neboon suma doomi nijaay boobu noonu ba bëgg a dee time boobu waaye suma yumpaay may ma woon jàmm si sëy bi ba sëy bi war a tas it's a long story waaye naa su ngeen buggee ma def video about that ngeen waxal ma. So dama ubbi Facebook page woon ay xat si gannaaw war naa mat ñetti xat léegi and then may commencé di wax yëf yi nit ñu dee gaaw a maye seen doom yi nañ ko bàyyi and also may def like comedy slash may wax lu nga problème yi nga xam ne moo nekk si suñ community bi but léegi dama ko bëgg a toxal si Facebook bi instead and ba léegi the same thing lu ma doon def rek lay def. So léegi wala su ngeen gisee comedy video or ridiculous videos don't be surprised, ok? But we'll see as I jog along. su ma continuer si vidéo yi dinaa dem ba xam exactly fan laa bëgg a base suma vidéo yi over the next coming years because lii ñu career la si man waaye dafay jël time pour ma get to exactly fan laa xam ne fii laa war a nekk, ok? nekkuma professional si lii sakantuma when it come to video kenn nekku si professional just as you go along danga xam exactly where you want to be. But man suma video is all about natural dama dee bëgg a wax natural dama dee bëgg a wax lu dëggu si man yenn lu ma dund la wala mbokk dund ko wala xalit dund ko wala just ñun ñu di ko dund si àdduna si in general. So moo tax sama video yi ñenn ñu bari dañ si dee mer wala duñ ko understand, ok? So tey dama bëgg a commencer di leen wax tey dama bëgg a tàmbalee si lu tax ma bëgg Gambia ak Sénégal seen nit ñi, ok? jikko yu ne si ñun ba tax ma bëgg ko
ma bugg ñun ok and then dinaa def beneen vidéo boo xam ne damay wax suñu yeneen jikko yu sant njaay yi nga xam ne neexul ma si ñun ok but right now damay njëkk a wax lu ma neex si ñun ok so lu ma njëkkaa neex si ñun obviously du nekku ne suma favorite nekku ne moom ma gën a neex si ñun waaye si yu ma neex si ñun la bokk mooy suñ yére yu rafet yi ok for exemple yére bu ma sol nii si ñun la jógee gis ngeen si ñun la jógee marinière bu rafet la marinière bi nag ku ma ko ñëwal sénégalais la waaye Gambia la nekk moom ma ko ñëwal baylaat la tudd waa Touba la waaye am na yeneen mbubb yu ma am yoo xam ne Gambia ñëwkat yi ñoo ko ñëw so Gambia ak Sénégal dañ mën a ñëw loolu ma neex si ñun waaye du loolu rek mu ma neex so lu ma neex si ñun dafa bari waaye dinaa wax yenn yi rek parce que duma mën a wax yépp si vidéo bi dinaa wax yenn yi nga xam ne moo ma neex si ñun soo su ma defee ni sama bopp lay xool ne su ma defee ni yéen lay xool so lu ma gën a neex si ñun dama koy denc ba si vidéo bi di jeex so léegi nii damay commencer si ma neex si ñun waaye du lu ma gën a neex si ñun lu ma gën a neex si ñun dama koy denc ba vidéo bi jeex ok di waaj a jeex ok so dinaa try like I say may wax Wolof yu set waaye nag dafa naqadi su ma jaxasee Hangale yi pardon mi ngeen baal ma ok by the way pardon mi mooy baal ma su ma waxee pardon mi mooy baal ma ok wala sorry ak pardon mi dafa wuute ok pardon mi normally Hangale dañ ko di use comme ça soo giixee wala nga tisooli something like that nga wax pardon mi waaye baal ma mooy sorry ok so ñu continue léegi lu ma gën a neex si ñun Gambia ak Sénégal nit ñi mooy suñ ñuulaay bi niti Gambia ak Sénégal dañ bokk si niti Afrique yi xam ñuulaay yu rafet ok man suma ñuulaay bi dafa ëpp nii sax waaye caméra bi moo may def ma xaw a leer waaye suma ñuulaay bi suma yaram bi nu mel in real life moo gën a ñuul lii ok comme ça boo tasee woon ak man tey si dëkk bi soo ma buggee xàmmee xamal ne dangay xool jigéen boo xam ne moo gën a ñuul tuuti jigéen bi ngay gis ci caméra bi gore so li ma gën a neex si ñun number one mooy suñ ñuulaay yi saka ñun ñu si xam bëñ yu gudd yu rafet comme maa si suma mag mashallah man sama bëñ yi fañ gàtt yee bëñ sant njaay laa xam waaye bugg naa ko ba tey loolu la ma yàlla jox waaye xam na si ñun ñoo xam ne suñ bëñ yi fa gudd weex tàll rafet mashallah siñ mi ñuul kukk jaroo ngay jéem a njamu ma doon njamu ay xat si gannaaw te maa ragal njam so ande bu ma demaatee woon Gambia ren ma jéem suma yaa jéem maa njamaar waaye ma doon yuuxu yee ma doon téye loxoom bi so léegi suma yaa mënuma njam bu baax soo njam li ñuul bu baax yee plus ma dem lekk cere xaw ma lan boo xam ne si ñoo xam ne dañ xam njam lu ñuul natural beautiful siñ mu ñuul natural ba pare bëñ yu weex my god beautiful ok pare ñun dañ xam ñuulaay yu rafet pare ñun dañ nekk nit ñu rafet rek in general ok ñun niti Gambie ak Sénégal bëriwuñ de àdduna si moom ñu ëpp bëri na yeneen dëkki Afrique yi ñu ëpp bëri na saka ñun Gambie àdduna si yëpp ñoo si gën a tuuti foog na saka Afrique yëpp suñu réew mi si gën a tuuti waaye ak ñun Gambie ak Sénégal seen nit ñi ñoo rafet ku si ñuul sax ñuulaay rafet nga dee xam ku si gàtt ku si njool yépp rafet xam réew rafet te baax te neex deret loolu neex na ma si ñun leneen lu ma neex si ñun tamit mooy liñ dee gëm suñ culture ñun ñu si bëri su fekkee ne dañ dee jéem a wecceeku sax ngir àdduna si ñu weccee ko ba tey dañ dee xam suñ culture xam fiñ jógee xam suñ cosaan
xam for exemple ne nit da nga war a respect mag wala nit da nga war a respect xale wala nit da nga war a respect sa jëmmi bopp ji ñu si bëri du ñun ñëpp nag waaye ñu si bëri dañ dee xam loolu tam neex na ma si ñun ok leneen li ma neex si ñun mooy luñ bugg mbokk ñun dañ bugg mbokk si xeet wu bugg mbokk lañ jógee ñun Gambie ak Sénégal kenn ku si am mbokk ma lu mu sori wala mbokk ma yenn yi lu mu la mënti def lu mu bon danga ko dee baxal wala jos sa mbokk lu mu sori bu la koolee wala mu ñëw si yow ne ndimbal la bugg lu si bëri dañuy dimbale mbokk boobu noonu ñun dañ bugg mbokk te loolu noonu lu baax la loolu noonu lu ma bugg si ñun la tamit leneen lu ma bugg si ñun mooy sëy ñun bugg nañ ko loolu tam lu ma bugg si ñun la bokkuñ si yeneen dëkki Afrique yi nga xam ne yeneen dëkki nit yi nga xam ne bugguñ sëy mbala seen yoon newu ci sëy ngay gis ku juddu toog ba xam ñeent fukki at du sëy sorry ma naan sama ndox waaye ñun ñu si bëri ku si juddu sooy dem ba xam ñaar fukki at ak juróom fanweeri at te sëyoo saka jigéen bëriwut ñu si bëri dañ dee bugg a sëy waaw te ñun ñu si bëri dañ dee sëy ba mu baax suñ xamee chance bi su dee góor nga soo xamee jabar bu baax danga dee nekk góor bu baax su dee jigéen nga soo xamee jëkkër bu baax danga dee nekk jabar bu baax loolu neex na ma si ñun nuñ gëmee sëy ak nuñ buggee sëy neex na ma si ñun waxuma ne ñun ñëpp la nag de àdduna moom foo dem fekk fa ku baax ak ku bon ak foo dem fekk fa koo xam ne dafa war a jàng àdduna balaa muy xam àdduna waaye nag xam nañu ñu si bëri si ñun ñoo xam ne dañ bugg sëy daf fonk sëy leneen lu ma neex si ñun tam mooy ñun dañ mun a nopp ñun ñu si bëri si ñun Gambie ak Sénégal nit ñi suñ la nobee dëgg laa wax de nobee dëgg dañ lay nopp ba abada nob la dëgg nobee dëgg nag neexut a xam àdduna si juróom-ñaar yépp la du Gambie ak Sénégal rek te nobel boo xam ne fa naqadi deret wala fa naqadee ngëb dafa bëri si àdduna si yépp waaye nobel dëgg laa wax boole kook seeni worom ñi ñoom ñaar ñu nobante it su fekkee ñoom ñaar ñu mën a compromise la ñoom ñaar ñu mën a ñoo xam ne dañ fañ neex a dundal kon xamal ne nobel bi daf dee dem forever ñun daal ku si nob nit nobel dëgg te borom may la chance nekk nit ku baax si yow nobel bi daal te yow tam nga nekk nit ku baax si moom nobel bi daf dee continuer ba abada loolu tam bugg naa ko si ñun te ñun dañ romantique te dañ mun a nopp suñ la nobel dañ lay nekk di la compliment naa oh baby I love you bëgg naa la ni sama rak ni baby nii yaay sama arjana di wax yu neex di romantique loolu bugg naa ko si ñun ok leneen lu ma gën a bugg si ñun mooy luñ dee nekk di wasiko comme nu may waxee lii si xolof integrity de xaw nañ ko waxee si xolof integrity mooy dafa mel ni ñun dañ ñu si bëri dañ xam integrity du ñun ñëpp nag xam na si ñun ñu bëri ñoo xam ne fañ xaw a sant njaay waaye xam na si ñun ñu bëri ñoo xam ne dañ xam integrity ok integrity mooy comme nga nekk ni ko xam ne danga xam jom danga xam ngor danga dëggu like bul ñëw tey nga wax lii suba nga wax lële wala nga wax lii si kanam nit ñi si gannaaw nit ñi nga wax lële xam na si ñun ñu bëri si ñun ñoo xam ne dañ dëggu and this is just the reality like I said xam na si ñun ñoo xam ne dañ sant njaay waaye xam na si ñun ñu bëri ñoo xam ne dañ dëggu ok dañ am integrity xam ngor xam jom loolu bëgg naa ko si ñun ok leneen lu ma gën a bëgg si ñun mooy suñu waajur yi boobu dama ko waroon a denc ci laas waaye dinaa ko wax léegi rek suñu waajur yi niñ leen dee xoolee niñ leen dee gisee niñ leen dee fonkee di leen bugg loolu neex na ma si ñun parce que am na yeneen nit ñi nga xam ne ñu ngi Afrika yeneen réew yi Afrika wala ñu ngi si bitim réew gi fii yeneen dëkk bitim réew yi faalee huñ seen waajur yi ñun nuñ faalee suñu waajur yi ñun ngay gis ne benn dalas sax boo ko xamee benn dërëm sa waajur bu ko soxlaa wala sa waajur feebar wala sa waajur soxla ko nga jël ko jox ko waaw ñun ñu si bëri du ñun ñëpp nag xam na si ñun ñoo xam ne dañuy jël si waajur di toroxal waajur di jël xalali waajur waaye ñun ñu si bëri laa wax
xam na si ñun ñu si bëri ñoo xam ne tey dund nañ ba xem nuñ xem waajur mosul ñoo defal dara xanaa bañ doxee gune gu ndaw mu jëndal ñu peeri daal ak yooyu noonu waaye bañ commencé mag ba commencé nekk xam àdduna ba tey mosu ñoo jëriñoo bu tur ci waajur ñun ñooy jox waajur rek di jox waajur rek so loolu bëgg naa ko si ñun parce que xam ne yeneen xeet yoo xam ne faale huñ waajur ni comme ñun nuñ ko dee faale te ñun dañ dee bëgg waajur yi su fekkee ne sax def nañu loo xam ne jaaduwul bu ñuy nekk xale sax wala foog nañ ne luñ dund ni ak waajur bi jaaduwul sax dañ ko dee baxal ñu jël ko rek bëgg ko di xalaat ne moo ñu jur moo ñu xamee bañ nekkee gune dimbale ñu su nekkutoon ak ñoom duñ nekk fii loolu rek lañ dee xalaat ngëp si loolu ba bëgg waajur ba nga xam ne dara duñu tàggaleeg mbuggeel goog noonu ba abada loolu noonu bëgg naa ko si ñun torop ne loolu dafa baax si waajur yi xam doom te dafa baax si ñun tamit ñu jàngal suñu doom yi lool te dafa dee seddal xol nit ki soo buggee sa waajur daf dee seddal sa xol ba pare ñaani waajur dafa baax sa waajur bu xolam seddee si yow mu di la ñaanal doo masa torox ba pare dafay tax ñun suñ xamee doom it yàlla fay ñu loolu suñ doom yi bugguñu ak suñ doom yi ñu ngi jàng loolu si ñun di gis ñun nuñ nekk ak suñ waajur yi ñoom tam suñ magee ñu nekk ak ñun loolu lu baax lu xam solo la bugg naa loolu si ñun torop waaw soo leneen lu ma gën a bugg si ñun mooy nuñ dee dimbalee suñ doom yi it suñ doom yi dañ leen dee dimbalee di leen jéem a yar di leen jéem a jubbanti pour suñ magee ñu nekk doomu adama njaay bu baax duñ leen dee seetaan rek lu leen neex def ñun ñu koy def bëriwul ñun ñu si bëri dañuy try di fexe luñ man pour gune yi suñ magee ñu xam lay bu baax xam àdduna bu baax nekk doomu adama njaay bu baax bu yaru bu baax gune léegi nag dañ naqadee yar saka gune bitim réew waaye dañ dee fexe ñun ñu si bëri dañ dee fexe luñ mun duñ dee jël gune yi rek sànni leen lu leen nee def loolu tam nee na ma si ñun ok so vidéo yi bëgguma mu gudd torop te dama bëgg mu nekk comme similatu bu hàngale bu ma def moo tax bëgguma wax fii yeneen wax yokk ne waxuma ko si vidéo bi so dina wuute different little bit waaye lu muy wuute bëriwul lu ma wax fii yëpp loolu laa wax si bu hàngale bi so just pour ngeen xam ne vidéo bi ni yéen yow ki ma bind di wax ne danga bëgg ma wax ko si hàngale lu nekk si bu hàngale bi yëpp try naa bu ma fàttali ko bu ma wax ko si vidéo bi nii ok bëgguma wax lu ëpp oo lu soo xuutee tam du bëri yi ma wax fële na leen loolu laa wax fii nii rek ok so dinaa wax last one bi balaa may dem lu ma neex si ñun bii moom waxuma ko woon si vidéo anglais waaye dinaa ko wax fii lu ma gën a neex si ñun Gambia ak Sénégal bii dafa war a dem si jigéen ñi again góor yi sax xam nañu mel noonu to be honest mooy ne dañ jonge dafa linktu lu ma waxoon Ali Yaron rek ne lu ma waxoon si gannaaw Ali Yaron mooy si gannaaw lu ma waxoon si gannaaw ne ñun dañ mun a nobel ne dañ mun a bugg lii is jonge dafa wutee mbugeel waaye dafa simila waaye dafa wute ñun dañ dee jonge loolu neex na ma si ñun ñu si bëri saka si jigéen ñi suñ nobee góor dañ dee jonge takk jal yi wala taxal cuuraay wala jos jonge rek su ma nijaay di rek di ko bégal ñu si bëri dañuy def loolu góor gi tamit su la nobee góor yi si bëri dañ dee jonge lay won la mbugeel xam na si góor yoo xam ne nag ba ñu ne këj waaw waaye loolu dinaa ko def si beneen vidéo bu may def nga xam ne dafay wax dama si wax lu mu bëggul si ñun waaye góor ñi nga xam ne dañ jonge salut parce que jonge su fekkee jigéen ji moo koy def te góor gi def ko bu yàggee fay sonn àdduna noonu la lu kenn di def si yàggee fay sonn àdduna give and take mooy nga jox ma ba pare ma jël mooy give mooy joxe jël mooy take àdduna noonu la joxe jël give and take joxe jël ok waaye su fekkee ne yow ngay joxe rek di give te doo xamoo dara looy jël you cannot take nothing xamoo dara looy take su yàggee ngay sonn ngay give up ok so ñun yéen góor ñi nga xam ne nag yéen da ngeen dee jonge su jigéen ji jonge ngeen jonge yéen ñaar yëpp xandi jonge salute keep it right there dinaa def special jonge video again next time ok different video ñu ngee ñëw dinaa def jonge video góor soo buggee jonge naka nga koy defee ak jigéen soo buggee jonge in a different way jonge dafa bëri façon nekkul just jonge jal-jali ak cuuraay no am na jonge different façon yu bëri ok so dinaa def video about that in the future inshallah but right now video bi ni dama ko def pour yéen yow ma contactoon si Facebook bi am na sama benn follow ma contact si Facebook bi mu ne dama def video anglais bi tax xamul lu ma doon wax dama ko def si anglais bi ko dama xalaat ne nit ñi nga xam ne xamuñ suñu waa dëkk Gambia Sénégal ñu xam ñun ñooy kan
moo taxoon ma def ko waaye after cela gis ne yéen ñi dëkk Sénégal sakantuma yéen ñi dëkk Sénégal déggu leen woon lu ma doon wax foofu noonu moo tax ma ne ma def bi ngeen xam ko ok so there you go ngeen am good day su ngeen amee any video any topic bu ngeen bëgguma def video ngeen comment below mënuma read wolof nag de suma wolof bi dafa sant Njaay te suma Facebook bi mu ngi tudd Ami Fana nekku Ami Jobe de Ami Fana la tudd am naa page bu tudd Ami Jobe but page bi dama ko lock waaye dinaa try ma unlock ko but Facebook bu ma dee use suma personal Facebook bi Ami Fana la tudd ok bo amoon naa page boo xam ne nii Ami comedy page bi dama ko tëj ok so ngeen am good day su ngeen amee any question ngeen bind naa try ma read waaye mënuma read olof bu baax anglais laa dee gën a mën a read waaye naa try ok and then hopefully ne video bii nii cover na beneen video bu ma defoon bu anglais bi su ngeen ko like ngeen waxal ma dinaa def am naa moo video yu ñëw about lu ma bëgg si dëkk bi ak lu ma bëgg si niti dëkk bi ak lu ma si bëggut for exemple dinaa def lu ma bëgg si niti fu ma dëkk nii Angleterre dinaa def lu ma bëgg si ñoom ak lu ma bëggut si ñoom video mu ngi ñëw ok so léegi next video bu ma war a def about lu ma bëggut si ñun dinaa ko def si Wolof I don't know su ma ko waree def si Hangale maybe it's better ma bañ ko def si Hangale maybe ma def ko si Wolof su ko defee ñun rek ñu xam lu ma bëgg si ñun I don't know bëgguma ko def si Hangale because su boobaa dafa mel ni maa ngi wax àdduna si yëpp lu ma bëgg si ñun waaye mun naa ko def si Wolof and then ma def ko si soose beneen yoon parce que ñu dëkk Gambie ñi nga xam ne dégguñu si Wolof ñu dégg soose yi ñu xam ko parce que ku dëkk Gambie déggoo Wolof bàyyi foog nga war a dégg soose xam nañu dégg yeneen xeet but foog naa suma followers yi ñu si dégg Wolof ak soose daal ñoo gën a bëri waaye bëgguma def lu bon daal si Hangale for exemple waaye su may def vidéo tam dinaa seet naka laa koy defee anyway su fekkee dama ko war a def si Hangale dinaa xam naka laa koy defee duma fa wax yeneen wax yoo xam ne dafay yàq suñ deri waa dëkk because soo waxee rek nit ñi dañuy fa ne ñëpp ngay wax te su fekkee ne for exemple dund naa lu bon suñ dëkk sax du ñu fa nekk ñëpp ñoo mel noonu ok moo tax dama dee bàyyi xel yeneen làkk yi nga xam ne loolu lay yeneen wax yi nga xam ne loolu lay wax si Angale waaye su fekkee suñ làkk bi la nag lu ma nee mun naa koo wax parce que yow baa ñun rek lay waxal you see what I mean so anyway ngeen am good day and like leen vidéo bi su dee like ngeen ko ngeen subscribe and jërë ngeen jëf si lu ngeen di seetaan vidéo yi bye take care